réussir ngeen lii bi de réussir ngeen manifestation bi de vraiment y avait du monde hein. Tout le monde génne nañu ñëpp génnoon nañu dëgg neex yàlla te waa amaana région yi sax ñi ñoo bëriwul waaw waa Dakar daal ñoo ko feese moom macha allah voilà lii nag dañ ko war a def région ba nekk nag région ba nekk Thiès woote ba mag waa Thiès ñëpp génn waa Dakar ñi nga xamante jege ne leen ba leen mën a jàppale ñu jàppale leen ñu jege Thiès def ko Louga waa Louga yëpp génn ñii jege Louga ñu dem jàppale waa Louga def ko Saint-Louis waa Saint-Louis yëpp génn ñi jege Saint-Louis dem jàppale leen def ko Tambacounda waa Tambacounda yëpp génn ñi jege Tambacounda dem jàppale leen def ko Ziguinchor waa Ziguinchor yëpp génn ñi jege Ziguinchor génn dem jàppale leen def ko Matam waa Matam yëpp génn ñi jege Matam dem jàppale leen def ko Kaolack ñi jege Kaolack dem jàppale leen def ko Diourbel ñi jege Diourbel dem jàppale leen ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite buñ ko jàppee nii incha allahu rabbi ñu wane suñu force wane suñu doole wane ne ba tey peuple bi Ousmane Sonko la ñu àndal bu soobee suñu borom parrainage yi bientôt mu commencé incha allah di ñaanal Ousmane Sonko yàlla fëgg bopp bi di koy ñaan si baatu ñu bëri nag ndaxte ñu bëri wax nañ ma loolu ne ma defal vidéo ñaan Ousmane Sonko mu bàyyi grève de faim bi parce que lii des bëri yotul lu mu xeex depuis 2016 ba tey buñ ñëw fii maanaam grève de faim di ko xawal lii daal parce que ñu dafa am ñu sensible daal dafa am ñu sensible mu yàlla ni man loolu la ma laa yóbbante ñoo rëy ni yàlla mu ngeex yow te yaa ngi protection suñu borom te yàlla dina wane boppam commencé naa wane boppam waaye di si kanam moo gën a pire si ñoom waaw dinañ dellu ginnaaw te kenn du leen ko wax incha allahu rabbi mu ngi noonu donc gars yi félicitations à tous ñëpp ñu ngi leen di féliciter voilà si manifestation bi vraiment réussir na nii rek nañ ko jàppee nii rek di leen fàttali parrainage ba leen jox kenn seen carte d'identité te ñëw di leen wax leneen laa xamante ne dafa la joxe sa carte d'identité nekk ne bàyyi ba janvier ba élection yi jàll waaw parce que ñoom dañoo profité lépp laa xamante ne laaj na carte d'identité ñu profité si ñoom waa ngóor bi ba fekkee ne surtout nag bu jegee si ñoom donc gars yi focus ñu góorgóorlu daal ah incha allahu rabbi te xam na ne ndam li jege na lool waaw la victoire est très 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 proche encore une fois félicitations à tous félicitations jërë ngeen jëf ba leen fàtte nag abonné si chaîne bi aussi tamit si sama chaîne YouTube Mbaye Ma Ndaw TV gën ngeen a abonné